alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmaandeem jiitu ci ñoom bugaram. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbooloo mi ñoo ngi sant yàlla ci azal di ko sant yàlla ci abad di ko sant yàlla li ci diggante azal ak abad. azal mooy lu amul fu mu commencé, abad mooy loo xam ne amul fu mu yem. yàlla amoon na balaa dara te su lépp jeexee moom moo fiy def. li ci diggante bi la ñuy tuddee al aanat daim mooy léegi ju sax foofu la yàlla di dund. yàllaa ngi dund ci al aanat daim mooy lan? mooy loo soo jëlee démb nga jël suba taxañ ko boole ko mu nekk léegi ci la yàlla di dund. loolu moo tax yàlla suy wax du wax lay ñëwi waaye dafa mel ni dafa teew ci moom ba pare. wax yàlla wax la yonent bi ne innaka mayitun daf ko bëggoon wax yow da nga deeyu mu ne ko da ngaa dee. wax na tamit wa anna saata aatiyatun alaxira dafa bëgg alaxira dana ñëw mu ne alaxira dafa ñëw ba pare. kon yàlla démbam mooy ak ëllëgam lépp la jël taxañ ko mu nekk léegam. ñoo ngi koy sant ci démbam fam nekkee balaa dara te démb amul woon ndax soo déggee démb waxtu la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba ci yàlla ne ñëwaat ne laysa inda rabbikum sabahun wala masa. te yàlla amul suba waaye te yàlla amul ngoon. kon ku amul suba amul ngoon démb mënu faa nekk tey mënu faa nekk ëllëg mënu faa nekk. waaye yàlla su waxee inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun mu ne yéen pour ngeen dégg la mimma ta'uduna yéen laa wax. démb ci man su ma tuddee démb pour ngeen mën a dégg ndax yéen a nekk ci démb. soo buggee nit dégg da ngay wàcc ci maqaama ba nga nekk wàcc yegg ba fam nekk nga wax ak moom ci maqaama mu doog a xam doy wax. waaye yàlla fam nekkoon démb amu fa suba amu fa tey amu fa moom rek a fa nekkoon ci zaatam. ñoo ngi koy sant ba mu nekkee moom kese fekkee dara amul lu dul moom te su ma waxee dara amul lu dul moom tam nga yaakaar ne arashan ko woon wala kursiyu wala ajana wala safara. alamu tawqin axdar amul woon, alamul kurubiyiina amul woon, alamul zaati amul, alamul bigaayiina amul, alamul ardi shamsamati amul, ajana amul woon, safara amul woon, aras amul woon. su soo déggee aras nga yaakaar ne benn lanu yàlla la bu yàlla tëgg waaye booba yàlla sàkkagul aras ndax aras bindeef la comme yow. loolu benn saxaaba yonent bi wax na ko ci kanamu ko yonent bi Abbas ibn Muradin as-Sulmi la tudd jàkkaarloo na ko yonent bi ne faman mublighun anni nabiyya muhammadan wa kullu imri'in yujza bima qad takallama ta'ala uluwan fawqa arshi ilahuna wa kana makanullahi ala wa adama. yonent dafa kontaan ba wattu ko benn seen jël yére may ko ngir nim leeralee ne yàlla nekkoon na boobu arash nekkagul. ndax am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne arash na lu yàlla la moom ak yàlla ñoo xëyandoo waaye arash ak yow benn ngeen mbindeef ngeen yàllaa leen sàkk. lan la sahaaba bi wax ne fa man mublighun anni nabiyya muhammadan ngir yàlla kan moo may jottali yonent bi kàddu yi ma bugg a wax. wa kullu mri'in yujza bima qad takallama te nit ku nekk lépp loo wax moom la yàlla di fay. sooy wax ci yàlla na nga wax lu la leer mooy ta'ala uluwan fawqa arshin ilahuna. yàlla màgg na ba passé arash wa kaana makaanullahi a'la wa adama te yàlla moo palaasam ba mu nekkoon balaa arash te palaas amu ko woon. ndax su ma waxee palaas rek mbindeef la waaye noonu lañ ko mën a waxee pour nga xam ndax yow palaas nga xam. wa kaana makaanullah fa yàlla nekkoon balaa dara a'la moo gën a kowe arash wa a'zama moo gën a màgg arash. ñoo ngi sant yàlla ci maqaama googu nga xam ne kursi yu amagul woon arash amagul woon yàlla rek ak mbennam kan moo ko ñaareel te ñaar amu fa mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi moo nga fa woon waaye nekku fa laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu. bàyyi nee na du moom waaye du leneen lu dul moom. yonent bee ngi taxoog yàlla dafa nga yaakaar ne keneen la wala leneen la lu dul yàlla. bàyyi ne de du dara lu dul yàlla waaye du moom it ñoo nga fa ñoom ñaar. yonent bee ngi am ngoo xam ne maa yubdi'ul baatila wa maa yu'iid am ngoo xam ne tàmbalewul ci neen te du dellu ci neen. neen mooy loo xam ne amul yàlla ne lu dul man neen la te musoo gis neen musoo laal neen musoo làmbu neen musoo xencu neen la ngay laal di ko làmb di ko xencu mooma. waaye nag ku xamul da yaakaar ne du moom kon laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu du moom waaye moom la. yonent ci baa nga fa di nekk moom waaye du moom waaye jëmm gi benn la am gi benn la muy am ko yàlla nga xam ne effacé na mboolem am yi ci maqaama googu nag lay bàyyi ne radiyallahu anhu
di wax yonent bi di leeral yonent bi amul benn doomu aadama bi yàlla sàkki asamaan ak suuf ba adduna xëy dee ki mën a leeral yonent bi ba yegg Baay Ñas déglul Baay ne buruuzu tajalli zaati awalu abidin wa waasilatil axwaali fil basti wal qabdi ñu ne ko ku yonent bi mu ne ko buruuzu tajalli zaati yàlla ba mu nekkee moom kese la ma leen limaloon tànk dara xewul ci dara amul yàlla ba mu bëggee def tajalli génnee dara fan la jaar bàyyi na yonent bi mooy buruuzu tajalli zaati awwali abidin wa waasilatil axwaali fil basti wal qabdi buruuzu mooy feeñ tajalli zaati mooy feeñu ko yàlla bu màgg gam njëkk a def moom mooy yonent bi ku yonent bi bàyyi ne awwalu abidin ki njëkk a jaamu yàlla boobu moom rek a fa nekk ak yàlla leneen lu dul yonent bi amul loolu moo tax yonent bi du rawante kenn ndax koo xam ne ba ngay rawante moom yegg na kooku rawante wu leen bàyyi ña sax radiyallahu anhu wax na ko nee na man mii ak gaa yi man mii ak góor yàlla yi man bàyyi ña ak wali yàlla yi rawante wuñu gis nga ba ñuy commencé di tàmbale bañ soufflé boobu man yegg naa ñu ne bàyyi wax ko mu ne walakinnani jallaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz alquruni li ahmada bay gaa yi ba ñuy soufflé gaa yi di rawante man bàyyi yegg naa di leen xaar yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent yi ba ñuy soufflé yonent yi di njëkkante boobu moom yegg na ñu ne bàyyi kuy yonent bi mu ne awwalu tawhidin wa awwalu qaimin wa awwalu mawsulin ila alxaqi baalihin bàyyi nee na mooy wa awwalu tawhidin ki njëkk a wéetal yàlla yàlla balaan kaa mën a wéetal day fekk moom kese fa nekk doo fa nekk mu nekk fa wéetal nga nekk fa nga ne wéetal nga ko loolu ñett la dafa bëri fa lamma adaa alleylu asbaxtu shahidan bi annaka madkurun wa dikrun wa zakirun aarif billahi ba nee ne man de dama yaakaaroon maay tudd yàlla yàlla mooy ki ñuy tudd gi nekk suñu diggante waaye ba jant bi fenkee jant bi jëmm yàlla tàppe ci seetu xolu doomu aadama mu xam ne nekk yàlla moom mooy dikrun wa zakirun wa madkurun mooy tudd gi mooy ka ñuy tudd mooy ka doon tudd loolu la daay bugg a leeral ne awwalu tawhidin ku dul yonent bi sax wéetalul yàlla ndax ñun suñu wéetal yàlla gi yëpp ci wéetalul yonent bi lañ ko teg moom moo njëkk a wéetal yàlla awwalu tawhidin moom moo njëkk a wéetal yàlla wa awwalu qaimin moom moo njëkk a taxaw jublu ci yàlla moo njëkk a def xayru jublu ci yàlla wa awwalu mawsulin ila alxaqi bàyyi nee ne yonent bi moom moo njëkk a yegg yàlla balaa dara waaye yegg yàlla jamono jooju dafa yomb ndax moom rek ak yàllaa fa nekk su bëggee yegg ci leneen lu dul yàlla dan lay yeggee yegg yàlla yomb na booba ndax bàyyi ñas neen tajallat lahu zaatul aliyatu qabla ma raat gayraha id ma hunaka adaahu tajallat lahu feeñal la yonent bi ak zaatul aliyatu jëm yàlla bu kawe gi feeñ na yonent bi gis ko xam ko yegg ci moom qabla ma raat gayrahu ndax jëmm gi gisul ku dul yonent bi su gisul ku dul yonent bi fan lay feeñee yonent bi gisul ku dul yàlla fan lay yegg ku dul yàlla yow yaay gis fii lu dul yàlla yegg ci loola waaye booba lu dul yàlla amu fi te Cheikh Konte ne ba léegi lu dul yàlla amu fi kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon Seydina Aliyu ba mu koy tarbiyu ne ko yaa Aliyu kaana allahu wala shay'a ma'a am na jamono yàlla rek a fi nekkoon lu dul yàlla amul yow Aliyu Seydina Aliyu daal di ko tontu boo xam ne moom moo méngoog wax googa mu ne ko huwal aana ala ma alayhi kaana ba tey lam nekkee woon dara amul ba léegi noonu la mel dara amu fii bu la leneen jaaxal la ngay gis yaakaar ne du yàlla Baay Ñas nee ne fa mahma tara shay'an siwaahu fa addihi wala shay'a illa allahu fi ayi marji'i fa mahma tara shay'an saa boo gisee dara siwaahu lu dul yàlla fa addihi wesaar ko tel ko sànni sa ginnaaw wala shay'a illa allah dara amu fi lu jëm yàlla gi lam nekkee woon bala dara ci maqaama googu moom rek ab yonent bi ñu ne Baay kan moo yonent bi Baay jàngal ñu ne wa awwalu mawjudin wa awwalu xaadimin wa awwalu madkurin wa awwalu zakirin Baay nee na yonent bi saai sallam mooy awwalu mawjudin ki njëkk a am balaa dara di am moom la yonent bi jàkkaarloo nag kenn ci saxaabam yi mu tudd Jaabir ibn Abdillah mu ne ko yaa Jaabir a taarifu awwala ma xalaqa Allah xam nga lan la yàlla njëkk a sàkk loolu la laaj Jaabir kenn la ci saxaaba yi Jaabir toog ne allahu wa rasuluhu alam yàlla ak yonent bi ñoo ko xam yonent bi saai sallam ne ko awwalu ma xalaqa Allah yaa Jaabir nuuru nabiyika li yàlla njëkk a sàkk yow Jaabir mooy sa leeru bi yonent bi jàkkaarloo yow balaa dara di am Baay Ñas nee na yonent bi mooy awwalu mawjudin mooy ki njëkk a am wa awwalu xaadimin moom moo njëkk a liggéeyal yàlla ba yàlla kontaan ci moom sol ko la muy sol wa awwalu madkurin
moom mooy ki njëkk a tudd wa awwalu zakirin moom moo njëkk a tudd yàlla loolu moo tax bañ waxee ne yàlla am na doom yàlla na yonent bi qul wax leen in kaana lirrahmani waladun su nekkee ne yàlla am na doom fa ana awwalul abidina man maa njëkk a jaamu yàlla balaa dara su yàlla doon am doom du romb yoon ci yàlla muhammad di ci beneen doom waaye nag wa innahu taala jaddu rabbina ma taxasa saahibatan wala waladan waaye yàlla koxe ne ci maqaamam ne man du ma yor jabar du ma yor doom te loolu su ko yàlla bëggoon yor dana ko yor te mbindeef du yëg law aradna an nattaxida laxwan lattaxadnaahu min ladunna yàlla ne su ma bëggoon am jabar wala doom lattaxadnaahu ci man ma amee ko ci man te yow doomu aadama bi doo yëg waaye yàlla bëgg ko amu ko su yàlla doon am doom bàyyi na yonent bi mooy awwalu mawjudin wa awwalu xaadimin wa awwalu madkurin wa awwalu zakiri ñu ne leeralal ñu bàyyi ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na huwa durratul baydaau awwalu xaalidin wa mahdinu taxqiqin wa awwalu daamiri yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy durratul bayda suñ la laajee lan mooy durratul bayda mooy or bu weex da nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci misaalam la nekkoon balaa dara yonent bi misaalam nam meloon balaa yàlla di sàkk dara dafa mel ni or bu weex ndax lu gën or amul lu gën a rafet or amul lu gën a foor or amul yàlla nag daal di seetut màggaay or googu daal di seey nekk ndox nekk ay géej bal yi di doorante borom xam-xam yi nee nañ bépp vague ak beneen ba juróom-ñaar fukki junni at ñoo ngi ci diggante bi at wu nekk juróom-ñaar fukki junni weer la weer wu nekk juróom-ñaar fukki junni fan la fan wu nekk juróom-ñaar fukki junni waxtu la waxtu wu nekk juróom-ñaar fukki junni minute la minute wu nekk juróom-ñaar fukki junni seconde la seconde bu nekk juróom-ñaar fukki junni cert la cert bu nekk juróom-ñaar fukki junni zul la zul soo ko xamul mooy soo jëlee seconde nga divisé ko ba mu nekk juróom benn fukki xaaj mooy benn zul soo jàngee ulum danga xool soo jàkkaarloog télé bi sax télé baa ngi tàkk di fay ci bépp zul waaye zul moo gaaw ba doo gis fa yaayu télé bi ak tàkkaayam yooyu da ngay gis télé bi di tàkk rek ci maqaama googu nag ci jamono googu ci yàggaay googu lépp fàqee ko ci géej googu doon dóor ci jamono bu yàgg gii vague yooyu nag pour it daal ci génn yàlla sàkk ci suuf du xam daal ci génn mooy saxaar yàlla sàkk ci asamaan ndeke xam nga ne asamaan ak suuf moo ngi jógee ci maqaama géej googu ngi jógee ci duratul bayda te duratul bayda googu amul fu mu fàqee ko lu mooy ci jëmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon soo bëggee xam ku yonent ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ngeen ne la fa abdun tajalla sayyidal kawni yàlla sallam taxayyara fihi xaatimul mutajamjimi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi ngeen ne mooy abdun jaam joo xam ne jaamu na yàlla te ba mu koy jaamu jamono jooju moom rek a fa nekk ndax su nekkee ne yow yaa ngi fii leneen lu dul yàlla moo ngi fii mën nga jaamu yàlla ngir loola wala ngir ragal loola mooy kay jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajjana wala kay jaamu yàlla ngir ragal safara waaye nag yonent bi ba muy jaamu yàlla jamono jooju ajjana amul woon safara amul woon kooku mooy jaamu ko te yàlla dëgg-dëgg ndax balaa ngaa jaamu yàlla ñu tuddee la abdu il faut nga yegg maqaama googu dafa jafe nag am na ñuy jaamu yàlla yéene ci maqaama am na ñuy jaamu yàlla yéene ci ay wërsëg am na ñuy jaamu yàlla yéene ci peeñ am na ñuy jaamu yàlla yéene ci ajjana am na ñuy jaamu yàlla ragal ci safara bàyyi ngeen ne loolu yëpp bokkul ak yàlla wax ne wa tabattal ilayhi tabtilan dogul jëm ci yàlla yow dangaa dogu jëm ci loola nga jaamu pour loola kon yow lam tatabattal ila allah wa innama tabattalta ila zalika al maqsud al ma'ruf indak loolu nga xam ne nga jubli ci loolu yow dangaa dogu ci loolu waaye doguwoo ci yàlla kon yow kenn waru laa tuddee abdu jaam parce que yow sa jaam ji am na lu tax waaye jaamu nga xam ne yàlla rek a tax ragaloo si maanaam safara jaamu woo yàlla ngir ajjana nga mel ni rabiatal ajwi benn jigéen da doon wax kulluhum ya'budunaka xawfa naari wa yarawna najata hazzan jazila aw in sakanu jinaana fa بقصور ويشربون سلسبيلا ليس لي بالجنان والنار حظ انا لا ابتغي بحبي بديلا benn jigéen la da daan jaamu yàlla guddi gu nekk téeméeri rakka mu jàkkaarloog yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñi ñaa ngi lay jaamu ngi ragal safara ñii ñi ngi lay jaamu pour bëgg ak dugg àjjana waaye man damay jaamu yàlla ngir jëmu yàlla gi ana la abtagi bi hubbi badila kon loolu mooy kun abidan lillah qasdan li wajhihi bila xawfi niiraanin wala qasdi jannati kun abidan lillah Cheikh Tidiane nee na jaamul yàlla qasdan li wajhi fekk kanam bi nga ci jublu bila xawfi niiraanin ragaloo safara wala qasdi jannati jubluwoo ci ajana
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkani na ci xadiisul xudsi yàlla nee ne wa man azlamu mimman abadani li jannatin aw li naarin walaw lam axluq jannatan wala naaran alam akun ahlan bi an ubada kenn gënul mën a tooñ ki ma jaamu ngir bëgg a dugg ajana wala ngir ragal safara xanaa su ma sàkkul woon ajana ak safara man yàlla waruñu maa jaamu sama jëmm balee axan kay balaa ajana ak safara di ci nekk am na ku ko doon jaamu kooku mooy yonent yàlla Muhammad bàyyi na fa abdun tajalla sayyidal kawni yaa lahu tahayyara fihi xaasirun mutajamjimi fa abdun dëgg-dëgg moom la gis nga kay jaamu yàlla ngir ragal safara kooku dañ koy tuddee aabidu kii jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana mutaabbidu lañ koy tuddee kii jaamu yàlla ngir yàlla kooku abdu lañ koy tuddee kon ndeke qul lil muhaawili fi dunuwi maqaamihi man abdu inda allahi kal mutaabidi bu sayri nee ne ku bëgg a yegg maqaam abul hasan Shazali nee ko abdu ak mutaabidu bokkul mutaabidu mooy kii jaamu yàlla ngir bëgg a dugg ajana waaye kii jaamu yàlla ngir yàlla kooku yonent yàlla Muhammad awalan waaye am na kum nekk aaxiran nag mooy Mawlana Cheikh daayiratul xilaafati loolu la waa ji wax fal tutxifuuna bi tafsilin wa ijmaali mata yakunu tajallil haau fi ddaani wa an taaxurihi baada salaati bihi badan wa xatman ala almuxtaari wal aali fal tutxifuuna may leen ma bi tafsilin ci leeral wa ijmaalin ak boole ak rafetal mata yakunu tajallil haau fi ddaani waaye ban jamono lay xaaji di feeñ ci daal bi ma leeralal leen nag lan mooy xaa ak lan mooy daal parce que foofa nekkul ku nekk jullit xam ko nekkul ku nekk tijaan xam ko nekkul ku nekk taalibe baay xam ko da ngay nekk jullit nekk tijaan nekk taalibe baay def sulukul asma nga doo xam lan mooy haa nga doo xam lan mooy daal mata yakunu tajallil haa fi daali jaam suñ ko waxee balaa dara yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moo yéegee maqaama bi ndax moo fi nekkoon ak yàlla balaa yàlla di sàkk dara waaye suñu waxee jaam ci maqaama abadiya parce que fale azal la balaa dara la fii nag abad la fa ko yoroon azal du moom moo ko yor abad loolu moo tax bàyyi nee na min azalin li abadi min abadi li azali iradatul xaqi azal fa kaana xaysun lam yazal kon fee azal la fii nii abad la kan moo ko yoroon azal mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko yor abad nag maqaama bi kan mooy jaamu yàlla ngir yàlla fii ci abad kan moo ramboo maqaama boobu ak lan moo tax mu ñëw ci abad mata yakunu tajallil haa fi daal mata yakunu kañ lay nekk tajallil haa kañ lay haa gi di feeñ fi daali ci daal gi kañ lay haa siyaadati mooy yonent yàlla Muhammad maqaama gam yoroon ci ubuda mooy maqaama googa yonent bi làmboo woon balaa yàlla di sàkk aduna ba nga xamee ne nee ne moom rek ak yàlla woon bàyyi nee ne rasulun sawa fil ghaybi dahran muwahidan fama tamma man yanfi wa tamma lahu lbastu rasulun yonent bi jaamu yàlla sawa sax na fil ghaybi ci ghaybu dahran jamono muwahidan di wéetal yàlla wa ma tamma man yanfi amu fa kuy dàq leneen lu dul yàlla ndax leneen lu dul yàlla amu fa yàlla rek a fa nekkoon ak yonent bi jamono jooju yonent bi moo yoroon ubudiya njaameelug yàlla yonent bi moo ko soloon ndax moo doon jaamu yàlla ngir yàlla mais nag kan moo yor maqaama googu ci abad parce que su ko yoree azal am na kum ko jox ci abad moo ngi ko jox ci abad rabiul arbaati wa daairatul xilaafati jaamiati koo xam ne bëgguma dugg ci moom koo koy alxaribu aynan alxaribu zawqan alxaribu lisaanan bàyyi na dama min umuri dunia waddin wa kuffa aydi almu'tadin wala tajalna fitnatan lilqawmi zalimin wa najjina ci xilaaf gis nga bàyyi googu moo rangoo maqaamu ubudiya ga yonent bi yoroon balaa dara moom moo ko yoroon fii loolu moo tax misri yi daal di ko tontu ne haau siyaadati daal haau siyaadati shay'un la ibtidaa lahu wala intihaa li xatmi al-abdi biddaani haada almaqaamu alladi lawlaahu majtamaat laama taarufi fi qalbin bihi saali loolu la misri yi tontu incha allah danañ ko gën a leeral nañ def ci kërkati ba ci kanam ñu doog a commencé allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu delluwaat ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne wax na ci làmmeñu boppam ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadama bayna almaai wa tiini man yonent ci laa woon te xam ne danaa nekk yonent boobu suñ bàyyi aadama ma nga xam ne mbindeef ñépp ci moom la sàqee ko
baynal maa'i wa tiini moo ngi ci diggante ndox ak ban loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. waaw kan moo xamal yonent bi ne jamono dana ñëw mu nekk yonent te booba fa muy dund yonent nekkul boobu waaye nag yonent bi newoon naa leen balaa yàlla sàkk mbindeef mi moo ngi ci maqaama sirru soo koy firi mooy secret yàllaa ngi ci maqaama haahut soo koy firi mooy huwa nag mooy moom yàlla arifina billaahi nee nañ huwa kenn mënu koo xam ndax innal huwiyata xaybu zaatil waajidi wa min al muhaali zuhuruha fi shaahidi innal huwiyata maqaama haahut xaybu zaatil waahidi mooy fàttu jëmm ki yàlla nga fam nekk kenn daraamu fa loolay huwiya wa min al muhaali bokk na ci lu jomb loo xam ne mënul am zuhuruha jëmm ki yàlla googu mooy huwiya feeñ ci shaahid ba nga gis ko nii déedéet jëmm ki yàlla nga ca huwiya kenn mënu koo xam loolu moo def te jëli jëwee ci haahut jëm ci haahut jëm ci laahut jëlee koo ci laahut jëm ci jabarut jëlee koo ci jabarut jëm ci malakut jëlee koo ci malakut jëm ci naasut comme ni ngeen ko xamee rek yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko booba nag ba yàlla nekkee ci haahut wal na yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon yonent bi moo ngi woon ci maqaama sirru tey ma leeral la leen nag luy sirru mooy secret nag soo limee sirru da nga xool secret boobu fa la ñu yeggee yàlla képp ku jaarul ci limu sirru boobu doo yegg yàlla limu sirru ci la ñu yeggee ci limu sirru manoo yegg yàlla loolu moo tax sirru boobu di secret te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon na ko ne yaa siin yow siinu sirru gi innaka la minal mursalina yow ci yonent yi ngay bokki ginnaaw waxoon na ko depuis moo ngi ci maqaama sirru mu woo ko ci siinu sirru gi ne yaa siin ñi xamul yàlla ne yaasin de tur yonent la rek waaye yaasin yaa bi harfu nidaa la day woote siin ji moom la ñuy woo mooy sirrullah fi haahutillah mooy sekk rek yàlla nga nekk ca haahut yaasin yow siinu sirru fi hadaratil haahuti xamal ne suñ demee ba ca naasut innaka la minal mursalina yow da nga bokk ci yonent yi waaye yegg buñ ci naasut léegi ci haahut day nekk loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuntu nabiyyan nekkoon naa di yonent aarifan bi nubuwwati te xamoon naa man tamit dinaa nekk yonent wa aadamu baynal maa'i wa tiini boobu yàlla sàkkagul aadama waaye nag aarifina billahi nee nañ ba yonent bi waxee loolu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñëw ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu baynal maa'i wa tiini ma nit dee waliyu laa woon te xam tamit ne waliyu laa woon boobu suñu bàyyi aadama moo ngi diggante ndox ak ban nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane fépp yonent bi nekk jaamu yàlla waxoon naa ko ne leen yonent bi fépp yàlla nekk yàlla yonent bi nga fay nekk jaam fépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk jaamu yàlla Cheikh Ahmad Tidiane nga fay nekk waliyu yàlla gis nga waliyu yàlla nag wilaaya moo ëpp garaat nubuwa waaye nag nubuwa moo ëpp garaat wilaaya waaye nag waliyu moo ëpp garaat nabiyu loolu ma leeralal leen ko mooy suñu waxee ajutu yonent yi garaatub yonent moo ëpp garaat ci garaatub wilaaya mooy wali wala boog yonent gi ci boppam moo ëpp garaat ci wali bi waaye wali bi ci boppam moo ëpp garaat ci yàlla ci kaw yonent gi xam nga wilaaya ak nubuwa ak waliyu ak nabiyu ñaar la yoo xam ne bokkuñ soo waxee nubuwa mooy yonent gi ci boppam soo waxee wilaaya mooy wilaaya gi ci boppam soo waxee waliyu mooy waliyu bi ci boppam soo waxee nabiyu mooy yonent bi ci boppam mais léegi nag nubuwa ci boppam nubuwa bi ci boppam moo ëpp garaat maanaam wilaaya bi waaye waliyu bi nabiyu bi ci boppam moo ëpp garaat waliyu bi waaye wilaaya gi maqaama wilaaya gi ci boppam moo ëpp garaat ci nubuwa gi loolu moo tax Abdul Qadir Jaylaani nee ne xudnaa bahran waqafa al anbiyaa bi saahilihi xuus nañ ñun waliyu yàlla yi ay jéeg yoo xam ne yonent yaa ngi taxaw te ginnaaw ñemewu ñoo xuus ndax dem ba fëgg sa benn dafa lam yabqa illa allahu laa shay'a ghayruhu fama sama mawsulun wala sama daa'im loolu yonent ñemewu koo wax loolu waliyu rek a ko ñeme wax fëgg sa dënn ne dara desu fi lu dul yàlla ndax yonent bi su fëggan dënnam ne dara desu fi lu dul yàlla gars yi dañuy continuer di jaamu seen xelam rek ndax dara nekk fi lu dul yàlla waaye maqaama boobu nabi yu ñemewu koo wax waliyu moo ko ñemee wax yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam fépp fu nekk jaam nee naa leen Cheikh Ahmad Tidiane na nga fa di nekk waliyu
mboolem wali yàlla yi ci géeju Cheikh Ahmad Tijaan la ñuy naanee comme ni mboolem yonent yi di naanee ci géeju yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent googu ci maqaama koy googu nga xam ne bàyyi koy tag ne rasulun wa aslun naasi maa'un wa jandalun ala unta fi zaaka zamani muannasa bàyyi ne rasulun yonent la woon wa aslun naasi booba cosaanu nit ñi muy aadama maa'un ndox la woon wa jandalun ak dal yonent bi nee ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa inna aadama la munjadilun fi tiini loolu beneen riwaaya la boobu aadamu munjadilun fi tiini moo ngi ci biir ban bi benn aarif billahi jël wax ji ne laa tiina wala maa wala arsha wala kursiya wala samawati sab wala aradi sab wala ma baynahuma wala mu ne boobu sax day wax rek ndox ak ban waaye ndox amul woon ban amul woon asamaan amul woon suuf amul woon la ca diggante asamaan ak suuf amul mais amul yooyu ay ishaaraat la yaa ngi dégg rek mun nag bàyyi nee na rasulun yonent la woon wa aslu naasi cosaanu nit ñi maa ndox la wa jandalun ak suuf fala unsa bàyyi nee ne fala unsa amul wéttalikukaay ci zaaka zamaani ci jamono googu balaa ngaa gis wéttalikukaay gis ñaar yonent bi rek a fa nekkoon amul kenn kuy wéttalikoo amul fenn ku muy wéttalikoo ku dul ci yàlla bàyyi nee ne fala unsa wéttaliku amul fi zaaka zamaani ci jamono gu yàgg googu te jamono amul woon mu anni san kay wéttali nabiyun qubayla al kawni waxada rabbahu fa tallat alayhi zaatu ahsin bi dal qarbi bàyyi nee ne yonent bi nabiyun yonent la woon qubayla al kawni njëkk mbindeef mi waxada rabbahu la wéetal yàlla moom keseeg yàlla fa tallat alayhi zaatu jëmm yàlla di julli ci moom newoon naa leen ku xamul yàlla du xam nan la yàlla di jullee ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye ba mu wéetalee yàlla julli ci moom ahsin ndaw lu rafet bi dal qarbi ci pay gi ndaw lu rafet ci pay gi soo xamee julli ci yonent bi da nga xam ne yàlla ba mu sàkkee yonent bi ba àdduna jeex musul dañ di julli ci moom parce que inna allaha wa malaikatahu yusalluna la wax ñoo ngi julli ginnaaw ñoo ngi julli siixa mudaari la kon na nga xam ne musul dañ moom yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci mboolem maqaamam yi bàyyi nee ne yonent bi daal kanzul baraaya wa huwa sirru ilahihi falawlaahu la tulfi ariban tamattaa bàyyi nee ne fa kanzul baraaya yonent bi mooy magasin wu mbindeef mi wa huwa yonent bi sirru ilahihi mooy secret yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam falawlaahu bàyyi nee ne su nekkul woon yonent bi laa tulfi doo gis kenn ci adduna bi ariban tamattaa di bànneexu bàyyi ñes sax ci boppam nee ne su nekkul woon jëmm yonent gaa nga ci ajjana konoon amul soxla ci ajjana loolu moo tax sax nga xool góor yàlla yi nga xam ne yàllaa leen saf lu dul yàlla safu leen ñu mel ni allaaj laaj nañ ko mu ne yawmal qiyaamati law kuntu fi jinaani lam xadabat law kuntu fi naari lam tafaat ñu ne ko seen bi fooy nekk mu ne fii maqadi sidqin inda malikin muqtadir mu ne keroog àllaaxira su ma duggee ci ajjana gi day màgg su ma duggee safara day fas day fay ñu ne ko kon seen bi fooy nekk mu ne fa aarifiina billaahi nga xam ne amuñ woon soxla ci safara amuñ woon soxla ci ajjana ndax yàlla nee na yow doomu aadama bi xalaqtuka li ajli wa xalaqtu kulla shay'in li ajlika fala tastaghil bima huwa laka amman anta la yow doomu aadama bi sàkk naa la ngir sama jëmm lépp lu dul yow dama ko sàkk ngir yow bul soxla woo lañ sàkkee woon ngir yow ba nga fàtte lañ la sàkkee woon yow dama la sàkkee ngir sama jëmm bul fàtte sama jëmm gi ba jaamoo pour ajana wala safara yow ay mbindeef la rek yaa ngi dégg de bàyyi nee na walaw laahu su nekku noonu yonent bi laa tul fii ariban tamattaa doo fekk kenn di bànneexu ci kaw suuf bàyyi ña sax daanaka wax na ci lawlaaka ne maqaama la boo xam ne yàllaa ko jox yonent bi benn waaye laaj ne ma nan la yonent bi sant ma ne ko lawlaaka su nekkul woon yow loolu la sant bil kawni boobu mbindeef mi amagul yàlla may la su nekkul woon yow wala kaw nu mbindeef mi tamit an taxat bàyyi ne yow rek laa ci ji gisuma ci lu dul yow kon mbindeef mi ku xam yonent bi dëgg xam mbindeef mi soo ci xoolee doo ci gis lu jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi am gi yàlla sàkkee mbindeef mi ci moom la ko yàlla mooñee ci leeram la ko yàlla jëlee mu ne ana min allah man amul si kenn ci yàlla laa jóge waaye wal mu'minuna min nii lu dul man ci man la jóge kon lu dul yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yonent yàlla Muhammad la jóge kon soo xamee dëgg-dëgg yonent bi danga yëreen bindeefu yàlla gi parce que dangay xam ne lépp feeñu kaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ne sax nee ne fa sum washrab wa kul wankixan wa sil fama samma illa al mustafa wa ulaahu bàyyi ne lekkal ba suur naanal ba suur na nga ut ay soxna
na ngay julli di woor dara amul ci kaw na bi muy feeñu kaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii daal yonent bi rek a fi nekk soo xamee yonent bi waaye soo xamul yonent bi nag da ngay gis leneen lu dul yonent bi waaye kon dindi ci yow yonent bi dootoo ko defati kon jëmm yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy feeñu kaay bi gën a mag ndax lépp loo gis rek ci moom la fàqee ko bàyyi ñes ne ne xalaftu yaminan innahu dahra mufradun fala yata'atta an yusanna bi taarifi gëñ naa ci jëmm yàlla gi yaminan ci ngëñ innahu yonent bi mufradun kenn la amul ñaar fala yata'atta manul jàppandal mukk an yusanna ñu ñaaralee ko bi taarifin lu bees kenn mënul ñëw ci àdduna ba yemoo ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn la loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ana sayyidu waladi aadama wala faqra man maay sangu doomu aadama yi waaye loolu jotul sax ma ciy puukaréew xam nga puukaréew mooy da nga yëg ne lii réy na ci yow nga puukaréewoo ko waaye yonent bi li mu nekk sang doomu aadama yi loolu sax yeggul garaat pour mu koy puukaréew loolu moo tax mu ne ana sayyidu waladi aadama waaye loolu wala faqra doo puukaréew yonent bi su doon puukaréew njaamak yàlla gi lay puukaréew waaye du puukaréew nekk sang ci mbindeef mi parce que sang balaa nga kaa nekk mbindeef mi nga gis nekk sang seen kaw waaye maqaama gën a kawe mooy da nga wéet ak yàlla nekk ak yàlla mooy maqaama njaameel bàyyi ñes radiyallahu anhu moom ngi koy leeralal ma ne wa ma faqruhu illa al ubudatu lam yarum siwaha wa dhaka al faqru faqrun muqalladu bàyyi ne wa ma faqruhu yonent bi musul puukaréew illa al ubuda lu mooy ubuda njaameelu ko yàlla nekk jaam daal moom la yonent bi di puukaréew lam yarum siwaha bàyyi nee na yonent bi musul sàkk lu dul njaameel bàyyi nee na wa dhaka al faqru puukare googu nag puukaréew njaameel faqrun muqalladu mooy puukaréew gu sax loolu moo tax bàyyi ñes radiyallahu anhu tudde yonent bi sayyidul xalqi wa abdul xaqi mu nekk sangat mbindeef mi waaye mu nekk jaamu yàlla bàyyi sax waxaat na di leen nañ ko tuddee sayyidul xayni wa abdul ayni mooy sangu xayni mooy tilim mooy lu dul yàlla yëpp tilim la yow ak keneen ak ci yem sayyidul ayni abdul ayni mooy jaamuk ayni bi ayni rek mooy jëmmuk yàlla gi xamal na yonent ci saklatul qawsayni barzakhu rasmiha wa madaaru aw adna jalilan ayata yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy saklatul qawsayni qawsul xaqi ak qawsul xalqi qawsu ba nga xam ne mooy xadrak yàlla gi ak qawsu ba nga xam ne mooy mbindeef mi yonent bee taxaw ci digg bi kon suñu waxee barzakh rek na safal dem ci yonent bi wal barzakhul a'la yonent bi mooy barzax bi gën a màgg taxaw diggante mbindeef mi ak yàlla seen borom lépp lu ball jëlee ko ci yàlla balaa moo yegg ci mbindeef mi il faut mu jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anta baabul ilah ay yumri'in wa afaahu min gayrika laa yadxulu junee ji nee na yonent bi anta yow baabul ilahi yaay buntuk yàlla ay yumri'in bépp doomu aadama wa afaahu bu dikk ci yàlla te jaarul ci yow min gayrika kooku laa yadxulu du dugg képp ku ñëwee yàlla feneen fu dul ci yonent bi kooku du dugg yonent bi moo taxaw diggante yàlla ak mbindeef mi lépp luy jógee ci mbindeef mi di jëm ci yàlla ci moom lay jaar lépp lu jëlee ko ci yàlla di ñëw ci mbindeef mi ci moom lay jaar kon nag xamal na yonent bi mën nañ ko soo tuddee shaklatul qawsayni danaa la ko leeralal ba mu leer qawsayni mooy ñaari xeetu yàlla mooy adala bi ak xeetu mbindeef mi am na rëdd gu nekk ci diggante bi booboo yonent bi mën la huwa shaklatul qawsayni moom mooy shakla ñaari qawsayni barzakhu rasmiha moom mooy barzakhu maska gi danaa la waxal lan mooy maska wa madaaru aw adna suñ jëlee ñaari xawsu yi effacé benn bi ci beneen bi ñu yegg ci maqaamu aw adna yonent bi mooy madaaru aw adna ba léegi benn fa des waaye yonent bi fa nekk kon nag xamal ne mooy shaklatul qawsayni mooy barzakhu rasmiha mooy madaaru aw adna di jalilan ayafa ki màgg ko xam ne amul morom kooku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ku yonent bi mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy shaklatul qawsayni ñu delluwaat foofu ba gën ko leeral xam nga yàlla def ne fa kaana qaaba qawsayni aw adna ba mu rañaanee yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko ci xalku gi mooy mbindeef mi yóbbu ko ci xadara yàlla bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo xamee luy rañaan da nga xam ne sax mosul jóge ci xadara bi waaye misaal la rek ginnaaw moom la yàlla jëmbatee woon kawnu gi kon soo jëmbatee dara suy sax su saxee ba meññi la nga jëmbatoon mooy meññiwaat yàlla dafa jël yonent bi jëmbat ko mbindeef mi sax waaye nag ba muy meññi yonent bi la meññiwaat loolu moo tax yonent bi feeñaat ca kaw pour maanaam dem ci xadara ak yàlla gi
te delluwaat ko lore isaadatika minka ilayka fa la jóge woon loolu moo tax mu delluwaat foofu waaye moom mooy njëmbat ji moom mooy kawnu ji moom mooy meññet ji moom mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme nga xam ne bàyyi nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuhu wa innaka baabul wasli lil mutaxaqiqi wa innaka yow yonent bi mihrabul wujudi yaay mihrabul am yi ba leen di yàlla misaal su nekkoon am comme jàkka la mihrab ba fa imaam bi di taxaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu wa wajhuhu moom mooy kanam ak loolu mihrab dafa am fa muy jublu mooy yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa innaka yow baabul wasli yaay buntu ko yegg yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee ne falaw laa su nekkuloon yow Muhammad yabqal xaqu xaqan yàlla dana des di yàlla wa maa duri kenn du ko xam su nekkuloon yonent yàlla Muhammad yàlla kon ba léegi moo ngi des di nekk yàlla kenn du ko xam wala walaak su nekkuloon yow yabqa daayiman an muwaasili yàlla day des te kenn du ko yegg loolu bàyyi ñett radiyallahu anhu moo ko wax yonent bi kon nga xam ne ku yegg yàlla yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su nekkuloon moom nit ñi duñ xam yàlla ndax yàlla nettali na ko ci hadis nee ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhim fa bii arafuni kuntu nekkoon naa kanzan di magasin wala di koom-koom man yàlla magasin laa woon bu rëy jëriñ laa woon lam uraf kenn xamuma man yàlla ñu ne ko lu ci tegu mu ne fa ahbabtu ma bëgg nag xoolal mbëggeel loolu moo tax mbëggeel garaaw comme fàqee ko yàlla ne man dong moo ci nekkoon sàkkaguma dara lu mu ci teg mooy ma bëgg fa ahbabtu ma bëgg an urafa pour ñu xam ma bëgg ñu xam ma ndekete yoo ba mu waxee ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ndax moom mooy soppeek gën a koy yàlla bëggul lenn ci adduna ba yegg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Ibrahim màgg na garaat màgg na daraja ci ulul azmi mina rusul la bokk waaye yàlla may na ko maqaama xulla xaritoo waaye xarit nag ak soppee bokkuñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom soppee la Ibrahima nag moom xarit la kon nga xam ne xarit ñoo ngi ko jëlee ci alxalil waaye soppee ñoo ngi ko jëlee ci alxabib xabib nag soo koy xool ci arab moo ngi jëlee ko ci xubbu parce que xubbu mooy mbëggeel kon nga xam ne ba yàlla ne ma bëgg rek boobu la yonent bi ne ko maa ngi nii lépp luy génn ci man parce que moom mooy yaa ngi dégg de li Baay wax fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuha boobaa ba yàlla bëggee yàlla ba mu bëggee sàkk mbindeef mi ne fa xalaqtu xalqan ma sàkk mbindeef mi fa taaraftu ilayhim ma xam lu leen fa bii arafuni ñu xamee ma ci bii dëkkee soo ko xoolee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañ fa bii soo ko limee 92 la lay jox Muhammad tamit soo ko limee 92 la lay jox kon ne ko fa bii arafuni ci man lañ ma xamee ndeke déedéet fa bi Muhammadin arafuni ci Muhammad lañ ma xamee ndax su nekk doon Muhammad kenn du xam yàlla moo nga yonent bi yàlla wax na ci hadis qudsi ne kuntu kanzan man nekkoon naa koom-koom kanzu bàyyi leen xel ci kanzu moom mooy lan soo ko limee kanzu soo ko limee moom daf lay jox juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar moom la lay kanzu di jox te loolu la yàlla nekkee woon balaa dara me ne man loolu laa woon misri yi daal di ko leeral benn muqaddam bàyyi la ca Mauritanie mu ne bàyyi yow yaay kanzul xaqiqati kunhuha wa muraaduha nafsul baqaayi wa ruhuhu wa hijaahu yaay kanzul xaqiqati xaqiqa bi yaay kanzu gi kunhuha yaay kunhu gi kunhu nag juróom fukk ak juróom la fii juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fii 75 la fii nag moom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar fukk ak juróom mu nekk ñaari wax ñi ñu ne bàyyi lii la dund juróom-ñaar fukk ak juróom ñi ñu ne déedéet bàyyi lii la dund mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kon lii kanzu la lii kunhu la kunhu juróom-ñaar fukk ak juróom la kanzu nag juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la bisri boole ñaari yëpp ne kanzul xaqiqati kunhuha wa muraaduha nafsul baqaa'i wa ruhuhu wa hijaahu te boobu bàyyi ngi dund misri ngi dund mu wax ko yaay kanzu gi yaay kanzul xaqiqati yaay kunhuha yaay muraaduha yaay nafsul baqaa'i yaay ruhul baqaa'i yaay hijaahu yaay xalam kooku mooy ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu nekk rek yaay kanzu gi kunhuha yaay kunhu gi kunhu nag juróom fukk ak juróom la fii juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar fii 75 la bi fii nag moom juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar la kon juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ak juróom-ñaar fukk ak juróom mu nekk ñaari wax ñi ñu ne bàyyi lii la dund juróom-ñaar fukk ak juróom ñi ñu ne déedéet bàyyi lii la dund mooy juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kon lii kanzu la lii kunhu la kunhu juróom-ñaar fukk ak juróom la
kanzu nag juróom-ñaar fukk juróom-ñaar la misri boole ñaar yëpp ne kanzul haqiqati kunhuha wa muraduha nafsul baqaa'i wa ruhuhu wa hijaaw te boobu bàyyi ngi dund misri ngi dund mu wax ko yaay kanzu bi yaay kanzul haqiqati yaay kunhuha yaay muraduha yaay nafsul baqaa'i yaay ruhul baqaa'i yaay hijaaw yaay xelam kooku mooy ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu nekk rek yaa ngi dégg de bàyyi soo gisee ñu koy dugal ci mbir mi dafa bëggoon yonent ba mënoo laal yonent bi te waxoo parce que bàyyi sa dellaan nee ma alxaqi xaalatul amini ka xaalatihi ma al Mustafa yonent bi nam mel ak yàlla man noonu laa mel ak yonent bi loolu bàyyi ma ko doon leer ma alxaqi xaalatul amini ka xaalatihi ginnaaw nag yonent bi nam mel ak yàlla noonu la bàyyi mel ak yonent bi mu ne xaali ma al Mustafa laa aqla yudrikuhu sallal ilahu alayhi munzilul kutubi xaali man sama xaal ma al Mustafa ak yonent bi man bàyyi li ma mel ak yonent bi laa aqla yudrikuhu xel mënu koo jot sallal ilahu alayhi munzilul kutubi yàlla na yàlla bind ci moom kon nga xam ne ginnaaw xel mënu koo jot fépp damay bëgg a wax sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundoon ak yàlla balaa dara la neexee nga ne moom la bàyyi doon dund ak yonent bi balaa dara yàlla nettal ne ci alquran wala uqsimu bi mawaaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna azim yàlla ne maa ngi géñ fay biddiw di daanoo kenn ku nekk xam na ne biddiw musul jógee soow daanu ji penku waaye doo jóge penku rek daanu ji soow te penku moo yem ci yàlla Muhammad ndax moo fa feeñ amul feeñu kaay bu feeñ penku mu ëpp yem ci yàlla Muhammad mais nag soow kenn feeñu fi li ma jaaxal benn yonent bi musul ñëw soow fii ci ñun kon nag nga xool yàlla ne ne maa ngi géñ biddiw yi suñ taxee ko sa penku maa ngi géñ fa ñuy rotee mooy soow kon nga gis yow xam nga ne soow mooy kan innaka shamsul haqqi sharqan wa maghriban fa inna bi hamdillahi fi dhalika fa inna bi hamdillahi fi maghribi shamsi misri nee na yow bàyyi ñes fa innaka yow shamsul haqqi yaay janti dëgg sharqan ca penku wa maghriban ak ca soow fa inna bi hamdillahi ñun nag sant nañ yàlla fi maghribi shamsi ñoo ngi ci soow jant bi yow yaa doon sekk rek jant ga ca sharqu yaa fekk rek jant gi ca soow ñun nag sant nañ yàlla ba ñu yàlla boolee ci soow yi xoolal nag yéen si yàlla Ibrahim ba mu juddoo dafa daje benn kàccoor bu tudd Namrud day wootu ne yàlla la Namrud daal nee na moom yàlla la Ibrahim di def ak moom taxaajuju Ibrahim ne ko nee nga yor yàlla nga mu ne waaw mu ne ko yàlla day dundal di dee di reye maanaa ya est-ce que yow mën nga dundalaat wala nga rey mu woo ñaari waay ci kaso bi mu tëjoon mu rey kenn ki bàyyi keneen ki ne rey naa kii dundal naa kii Ibrahima xool daal xam ne kii nii kàccoor la boo xam ne su jógul ci mbiram dana ko jaaxal xam nga lan la ko Ibrahima wax ak fan la ko jaaxalee ne ko fa inna allaha yaati bi shamsi min al mashriqi faati biha min al maghribi yàlla moo penkalee jant ga ca sharqu penku nan ko penkalee fii ci soow na nga jël jant ga mu bañ a fenkee ca penku ba waaye nga fenkalee ko soow fii est-ce que mën nga ko xam nga loolu kenn mënu ko kudul yàlla waaye ibaaraan ko de jant bi ca sarku lay jógee mujjee ca xarbu sarku mooy penku mu mujjee ci xarbu waaye est-ce que yow mën ngaa jiital xarbu ci kaw sarku est-ce que mën ngaa jiital soow ci kaw penku est-ce que mën ngaa indi daayiratul xilaafati balaa nu boo di ñëw est-ce que yow mën nga loolu daanaka lim ko bëgg a wax daal xam ngeen ko yéen waaye nag Namrud mënul loolu gis nga loo gis ci zahir rek am na ci baatin loo gis ci zahir am na ci baatin ñun xam nañ li jant penku waaye raal amra sharqiyan lahanna ila sharqi walaw laaha garbiyan lahanna ila algarbi fa inna garami bilmahabbati fa inna garami bitulu'i wa lamhiha wa laysa garami bil amakini wa turbi waaye waa ji nee na jant gi dee fenkee na soow ma bëgg a fenkee na penku ma bëgg a dëkk penku waaye mu sowee soow ma bëgg a dëkk soow kon nekk ci yow man sama mébét nekkul taax ya nekk ca penku waaye nag sama mébét mooy la nekkoon ca penku saa bu delluwaat soow rek ma bëgg soow bi loolu arif bi laay woy wax jàngoo yéen ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mooy rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama bàyyi ko wax mu ne rasulun bàyyi ne yonent la min al mawla jëlee koo ci yàlla wa aadamu lam yakun aadamu amagul wa yabqa te yonent bi dana def rasulan di yonent daiman wa muazzaman di nekk ku màggal yonent yi yëpp lañ indi woon jeex na waaye yonent yàlla Muhammad lim indi benn yonent bi mosu ko indi ba yàlla sàkki àdduna ba tey
yonent bi bam gàddaayoo ak léegi junni at la ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróomi at yooyu bari na lool waaye bés bu nekk jullit ñaa ngi yokk diine gaa ngi yokk mbëggeelu yonent bi gaa ngi yokk xam yàlla gaa ngi yokk yaa ngi dégg de kon nga xam ne nekke yonent bi lu mu indi benn doomu aadama mosu ko indi kan moo la mën a wax rek mën na indi lu toll ni alquran rek doy na kéemaan loolu moo tax de Baay Ñas radiyallahu anhu nee na atilka amit tashfiu ak ami sunnatul garraau amil kaffu min turbin tubidu aramraman ami sunnatul garraau tastasiru al ahwa atilka amit tashfiu yawma taqattaat wasailu kulli nnaas wal mustafa al maala alquran Abu Jahl mi gën a kàccoor si mbindeef mi taxaw na jàkkaarloo Quraysh ne leen qad galabat fasahatil fusaha wa balagatil bulaga man képp ku am fasaha maa la ëpp fasaha képp ku am balaaga maa la ëpp balaaga waaye wa inna alladi yaati alay Muhammad waaye li Muhammad indi nii ñu koy tuddee alquran lama yaqdiru basarun an yaati bii nit mënu ko indi waaye lii nit mënu ko indi lii si yàlla rek la jógee Abu Jahl moom moo wax lii nga xam ne moo gënoon bañ yoon si yàlla Muhammad képp yoon si yàlla Muhammad saa sallam xëy su jógee rek Abu Jahl yendu fa lépp lu yonent bi waxoon mu ne leen du dëgg de Abu Jahl moo ko waxoon moo yëngal mbaggam ne diine Muhammad bii muy woote nii du passé diggante ñaari doj yi waaye xam naa ku ko deqaloon tey ne ko loolu Muhammad doon woote moom la ñuy waxtaanee Galapos tey xam naa dina yemu ci yàlla yem ci yàlla Muhammad kenn melul ni moom lenn melul ni alquran yonent bi saa sallam rek damaa taxaw ne indi na téere boo xam ne balaa kaa laal da ngay dem jàppi fii amul benn téere boo xam ne balaa kaa laal dañ lay wax demal jàppi set ba nga set nga doog a laal téere bi loolu amul waaye amul benn téere boo xam ne mel na ni alquran ci kéemtaan ndax kenn musul wax lu mel ni alquran xoolal leen ci yàlla Muhammad tey moom rek nga mën a taxaw ne téeméeri million doomu aadama tey duñ naan sàngara ngir lan ngir yéen ci yàlla Muhammad loolu amul benn doomu aadama ku fi def inna mi'ata alfi millionin laa yataatawna alxamra bi fadli taalimi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam téeméeri million doomu aadama tey ci adduna bi duñ naan sàngara te dara taxul lu mu yem ci yàlla Muhammad moo leen ko tere alquran moo leen ko tere su nekkuloon yonent bi amul ci réussir ak ci natija lu mooy lii rek doy na waaye yonent bi yemul foofu amul benn góor bu feeñ ci taarix lam yaati fi taarix mislu Muhammadin ku mel ni ci yàlla Muhammad mosul ñëw ci taarix Baay Ñas nag moo ñu xamal ku yonent bi dëgg-dëgg xamal ñu ko ci baatin xamal ñu ko ci zahir ndax xam yonent bi ci baatin dafa jafe ndax mos na toog benn ba sax déngal boppam ne maa arafani haqqan gayru rabbi man kenn xaw ma dëgg ma lu dul sama borom man daal sama borom rek ma xam yàlla rek ma xam xam nga ginnaaw yonent bi moo ne yàlla rek ma xam loolu day firi ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ko ci baatin dafa jafe loolu moo tax Baay nee ne ayan naasu xamlul xasla waqfu Muhammadan illa taraw ni daara jidda baraayi ayan naasu gaa yi xallul xasla bàyyi leen caaxaan waqfu Muhammadan ñëw leen xool kuy Muhammad illa taraw ni daara jidda baraayi mooy loolu ngeen fekk raw naa leen de walaw alima al aqwaamu maana Muhammadin xaqiqata ilmi azamuhu wa majjadu nit ñi suñ xamoon luy dëgg-dëgg yéen ci yàlla Muhammad danañ ko màggal waaye xamuñu ko kon yonent bi xam ko ci baatin dafa jafe te boobu nag la bàyyi di xuus li ñu génneen ko yéen ci yàlla Muhammad mu xamal ñu ko tamit ci zahir xam nga yonent bi ci zahir xam ko jafe na waaye yomb na Makka la juddoo Madina la gaañoo bàyyi juróom-ñeenti jabar Aïchatun Maymunatun wa Safiyatun wa Hafsatu tatluhunna Hindun wa Zeynabu Juwayriyatun ma Ramlatin summa Sawdatu wala sunu sittun nazmuhunna muhazabu di muy gaañu bàyyi téeméeri junni sahaaba kan ñaar fukki junni sahaaba ak ñeent 124,000 sahaaba bàyyi na ko juddoo Makka dee Madina bàyyi soxna yi bàyyi sahaaba yi bàyyi alquran xam nga kay daanaka jeexal na yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye di loolu rek gis nga yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu wàccee ci adduna ni adduna bi lëndëmee woon ak ni doomu aadama yi toroxee woon li gën a yées ci li ñi daan def mooy am sa doom ji jigéen rek jàpp ko suul ndax ne doom ji jigéen day lekk rek di naan mënul xeex mënul def dara te jamono yooyu jamono xeex la xoolal lii rek yàlla nee na ci alquran wa idal mawudatu suilat bi ayi dambin kutilat jigéen ñen suuloon danaa leen dexalaat daal leen la ban bakkaar leen defoon bañ suul leen parce que nga jàpp sa doom bu jigéen rek suul ko ndax moom mënul xeex xoolal nag ci jamono yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na genn sahaaba bu toog wetu yonent bi bëgguma tudd turam mu ne yonent bi mu daal di jooy yonent bi ne ko looy jooy mu ne man de li ma def dafa rëy lool balaa maa tuub
te ma ragal sax su ma la ko nettalee yàlla bu ma jaar ci rek torof. yonent bi ne ko nettali ko rek mu ne waaye yonent bi jéggal ma rek loolu mënuma ko wax yonent bi ne ko wax ko rek yërmande yàlla gën a yaatu mu ne man de bi ma amee jamono jaahiliya amoon naa doom bu jigéen bi ma ko sama soxna ji nettalee dama tiis naqar comme ni ko yàlla di waxee ci alquran yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turaabi ala saa ma yaxkumun yàlla nee ne suñ bégalee kenn ci ñoom am nga doom bu jigéen day lëndëmal kanam gi ñàngal kanam gi di nëbbatu sax nit ñi balaa nit ñi di yëg ne moom am na doom bu jigéen xam naa gàtt kay ak ndofeel paasawul fii yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fekk leen ci jamono gi jëlee leen ci waa ji nee ne bi mu amee doom ju jigéen jabaram wax ko mu ne kii dama koy suul rek jabar ji jàpp ci jooy ba mu bàyyi ko xale bi dem ba am juróom-ñaari at commencé macha allah di dox ci kaw suuf mu daal di woo yaay ji ne ko sama doom ji de dama ko bëggoon yóbbu pour mu xam ay baay taxam yi mooy baay mi nekk ci àll bi ah yaay ji sawar ci lool moom fàtte woon na lele ndekete ba léegi papa jaa ngi nëbb loolu ci xolam mu daal di ko jël indi ko yaay ji sang ko ba mu seet solal ko ay yére mu jox ko papa ji ànd ak moom ba ci àll bi nekk pour suul ko foofu ah kii nettali histoire bi nee na bi muy gas sax suuf saa ngi laal yërëm doom ji jigéen jaa ngi koy fëggal suuf si xam nga kay kooku waroon na yërëm doomam waaye nag muy gas rek di gas mu ne ko papa looy def mu ne ko su ma noppee da nga ko xam mu gas ba pare mu ñëw rek sànni doom ji ci biir pax mi mu daal di delloo suuf doom ji di jooy muy delloo suuf doom ji di jooy muy delloo suuf muy jooy ba déggatul muy jooy mu xam ne kii dee na mu nettali ko yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent bi ak yërmandem nga xam ne yàlla musul sàkk yërmande mooy ci moom la ko jëlee moo ëpp mbindeefu yàlla yërmande ba ci dafa sànni ronkoñ mu ne ko wallahi lawla anna al islaama yajubbu ma qablahu la laqahatka naaru wallahi dañ naa ci yàlla lawla anna al islaama su nekkul woon islam yajubbu ma qablahu soo ci duggee da lay jéggal la nga defoon la laqahatka naaru kon yow foo mën a jaar safara lakk la ndax jëf ji bon ji nga def yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci adduna gii la fekk doomu aadama yi tey kenn defatu ko alhamdulilah xam nga kay ku nekk war nga sant yàlla waaye gërëm yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne ataawal kawnu zulmun wa zulmatun ñëw na fekkee bindeef mi zulmun lëndëm la tooñ la wa zulmatun ak lëndëm zulmun wa zulmatun wa wa'd banaatin wa zulmu nisaa'in bila mannin wala salaamin wala mahabbatin wala wi'aamin nii la gaa yi nekkee woon waaye yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw jëlee leen ci lëndëm googu indi leen ci leer ba tey indi leen lu toll ni alquran nga xam ne képp ku réer soo ñëwee ci alquran rek alquran def lay won yoon foofu nag lay bàyyi ñe sa deland ni ten di wax yonan ci moom fa wallahi la tulfi li ahmada thaniyan fa ahmadu fardun jawharun lan yuqassama fa wallahi gën naa ci yàlla la tulfi li ahmada thaniyan munoo amal yonent bi ñaareel yonent bi daal kenn la rek adduna bi yëpp d'accord nañ ne amul téere bu ñuy jàng